garabu ay charlatan ñëw infesté médias yi nekk ay journalistes. ay mannequin ay théâtre kat ay rappeurs en voie de disparition ñu accusé ay trafiquants. jàpp leen flagrant délit ñooñu ñëpp ñëw ay xale yu jigéen yoo xam ne de petite vertu. de peu de valeur ñu jël leen teg leen ñëpp di si gis seen bët waxuñu ñuy nangu ñuy tuumaal ay gor ñuy nangu Aïssatou Diop Fall bu jógee toog def jàngatam Ousmane Sonko ñun waxuñu bu siiwuloon duñu wax ci moom Ousmane Sonko intitut personnel ne nous intéresse pas. mais buñ jógee ku jóg di wax ci Ousmane Sonko loo xam ne dañu jàpp ne négatif nga ñu jàppee la noonu taxé la de pro Macky du matin au soir ñu sosal la inventé la yàq sa der xokkatal la pour terroriser la pour nga noppi bàyyi ko mu déroulé. mais amul benn réew ci àddina boo xam ne ki ko bëgg a jiite dañ kaa tuumaal yu fi mërs mu jiite réew ma la preuve gi nii Sonko jiitewul réew mi officiellement bien que officieusement moo ko jiite waaye ba tey yëfu Adji Sarr bi traumatisme la ci moom ba nga xam ne fu Adji Sarr génnee par force il faut mu génn du ko tey c'est un réflexe réew mi yëpp xamoon nañ ne Sonko pour rien au monde dem taxaw ak assemblée nationale bii di DPG di DPG ay ñoom kuromak ak yooyu taxaw di ko wax ay wax Adji Sarr du ko def du ñu ngi bu ñu yëngalee loi d'amnistie bi mu xam ndax bu loi d'amnistie bi amee ñu tegaat lépp ci table bi moom dina wéyu ji justice te yëfu Adji Sarr dina tegaat ci table bi dafa ragal réseaux sociaux ba nga xam ne ragal mbam ba nga xam ne xoolal vaar yi ñu ko mettee te moom comme amul sago c'est pas un homme d'état c'est un homme de détail il est pris en otage par fansam ak taliban yi mu yor ci réseaux sociaux yi Youssou Ndour ak njabootam am na ñu leen di wax naan da ngeen a tàppet Aïssatou Diop Fall da ngeen ko nii nangam du tàppet Youssou Ndour ku muy tàppet mais daf maa naw wax ma ko plusieurs fois wan ma ko plusieurs fois ndax sama dignité sama honneur ak sama respect bu dëkk bi nekkoon dëkk yoon dëgg mëbës la ñuy yeewoo ay nit yoo xam ne duñu ay gor ay nit yu soxor ay nit yu bon yoo xam ne li Sénégal am ci lu baax seen mission mooy détruire ko yàq ko ce ne sont pas des bâtisseurs ce duo là au pouvoir ne sera jamais un bâtisseur du fi tabax benn tali du fi indi lenn loo xamante ni amu fi lu du continuer li fi nekk li fi Macky Sall bàyyi woon parce qu'ils en sont incapables ndax ils sont habités par la haine et la méchanceté ils brûlent des icônes des gens ay Sénégalais yu mag des champions ñoo xam ne dañoo liggéey réew mi jox ay doomu gor salaire Youssou Ndour ñaata entreprise la am Sénégal donc ñaata sénégalais la Youssou Ndour jël di leen fay Youssou Ndour ko bëggul ko xamul nii si nit bëgg nga ko ndax mos na laa bëgg Youssou Ndour est l'Africain le plus célèbre du Sénégal ñoom ñii barki Dembo Ndiaye ñuy dem di yalwaanal Macron kan la bëgg ba mu ñëwee fi Sénégal kan la doon tar bi yëpp Youssou Ndour Papana Koukandé mi nga xam ne deful dara ci réew mi loolu yàq réew mi créewul benn emploi te du créer benn emploi parce que c'est pas un bâtisseur c'est un destructeur mu ñëw rek siñ fangu Youssou Ndour daan ne day rendi Youssou Ndour